nabi insha allahu rabbi xanaa li ma weesu waaye li nekk sama kanam li ma doon indil jafe-jafe pour nit ñu xam ko nee naa leen dëpp combat amul wax naa leen dëpp combat amul billahi wallahi watallahi dëpp combat amul man ci sama bopp man maa juumoon man maa njëkkoon a gis Eumeu Sène jaaxaan sama armoire en direct laa nekk adduna bi may seetaan jaaxaan ci sama armoire ma war a jàpp loolu ne lii laa njëkk a gis ma téye ko téyew ma ko bi ma ko waxee ñu génn ko ki nga xam ne moo yore gàllaaju Eumeu Sène journal bu ngeen demee ca journal bu gaan ba buñ ko wëree ma nga fa ci la wax ne man mënumaa daan Eumeu Sène xam nga tamit nit koo xam ne yenn saa yi lu mu wax yàlla nangu yow mi nga xam ne yaa ànd ak sa mbër wala mbër ma du ñu seetaan maanaam yow it ñu leen def dara comprendre nga léegi nag ñoom après ci laa dem jékki-jékki rek nu Modou Lo day daanu sax ci rek mel ni ku ñu xabtal waaye gis nga lii incha allahu rabbi maa ngi jéggulu adduna bi yëpp juum googu ma juumoon amoon 98 kilos mët jeeg mët nit perdre ko feebar ci ba tey may doog récupéré waat maa ngi koy jéggulu ñëpp képp ku bëgg selbe rek faute boobu ma defoon maa ngi koy jéggulu ci kanamu yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa maa ngi koy jéggulu bu baax a baax te wax ne képp ku ma bëggoon ku découragé woon ku yaakaaroon ne selbe pare na tàmbali waatal mel ni selbe dafay doog a nekk lii bu bees tàq buy doog a duggaat ci arène bi xoolaat naa sama bopp moo taxoon ma ne tekk wax naa leen ko keroog nee naa tekk taxawaat bu kenn découragé. ci taxaw boobu lay ñëw keroog da nga wax lu am solo. nga ne di nga wax bu combat bi jàllee loo war a wax tey. waaw li ma war a wax mooy maanaam combat bu amee man fi ma war a jaar dama fay jaar ndax képp ku wax rek am na loo war a defal sa bopp ba mën a wóolu sa bopp pour mën a taxaw wax.